amuñu ko jël ndax digeet du ko sax ki serigne sallou daggal bopam bané ko yaay mak nay yow japp ci yow moy dekk dekk japp ci mak yépp ko def dara mo nopp tay ji dara gëna jëm da nga def luma neex soxla du taggu kenn tak na la fuma deggul kenn loxo serigne sallou fam joxe ben loxo jëm na da fa mala de ma ngi nane ci yalla serigne touba lool moy taw fi digi xaw e ta xam nga lu gara fune kon ku jëbël ju am ngir mu yalla itam muy wër te kenn du jëbëlu nga wara xam ni mbir mi gara mais ko xam ni fu mu genn lu mu gatt gatt digël di mu fi bari wut nit ñi di xalaf xalaf yi jëbël ñun ñi dekk fi fi ñi jëbël bari ci li may wax ku ne xam jëbël fi mu xew bari wut kon li seri salu def ci ruuy ba bu ko gisee kenn du amati sangu ñepp day boxante ngir lan diko jëbël seen bopp mbiri jaxan ak kompro lolu lolu rewino lolu ko way dox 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 xamne loxom yalla ngi ci rek lolu dess ko war xam taw fiix gogo nak la do am da nek ci waye mu fessel ko tay nak yonay bi nek ci tawen gi tek fa len ci tan de firme ni jinn fi def mboro mu tolli mi fi jeugulu jeugulu te ñepp fana no ngeewul yalla waye gis nga yeen ni jeugulu ak way jël yi nga xamni ñew dekk ak ñom ci dekk bi ma ngi leen di laabi rek mbirum serigne touba mi ngeen tax na ngeen xam ni am njëmbat te am njëmbat def koy fonk di ko suuxal serigne sallou dane ngeenamul yàlla daa mel ni xalu sawar daa ne ko xalu sawar nag soo ko amee ba séef ba nga jay def ci fonk ko moo lay may aw aw tàkk tàkk daa ne ko ñaam ba séef yi upp ko ne xam ne aw xal boo defee gërëm di upp day yokk am déet ñooñu ak seen yëf day boy waaye am nañu gën a kii ñooñu farlu farlu mooy ñi sotti pétrole ñooñu seen takk takk gën a gaaw ëf am nañu gën a farlu ñooñu mooy ñi sotti essence ñooñu fër-fër ne foo tool di ko gis ma ngi dégg nee na ko nag murit boo am ngërëm ba seet boobu yi lay roy mooy dangay boyal sa ngërëm noo koy boyale mooy fi nga jëlee sa ngërëm ci sëriñ bi moom moo mii ngay taqoo te bañ a taqale ko moom boo déggee baasu taqoo nag bu defee ne mooy suñ bedd kër gum ne ngay naa fa dem doo ko man waaye moom ku jëblu ci moom sambal na la daara daara ja muy samp wutal na ko jëwrin jëwrin joojee boole na ko jëwrin joo xam ne taqoo naag moom ndax waa daara jii soxlaay na leen boole lu juur okay okay buy dëkk jërëjëf te soxlaay da moog sëriñ bi duñu taqale ko gunti duñu taqale ko bëccëg lenn la kon waa daara ji nee na moom daa teewul tey ma nga madinatu salaam di waajal sama njibi ëllëg di waajal njibi seem ëllëg madinatu salaam jëmbu kon bu ko defee waa daara ji buñ dee jox dox ci ndigal lu soxlay la mooy ñi ngi dox ci ndigal lu sëriñ waaye waaye ànd ak yeneen jëwrin nee na nag daa ànd ak yeneen jëwrin soxna batoor soxna aja jëwriñ ñu mag yi ci jëwriñ ñu mag yi muy booleeg mbooloo lañu bokk ci lañu bokk waaye fii waaye fii daa fekk daa fekk mu féetale ko ay da mu féetale ko soxna ay da bu fekkonte ni bu fekkonte ni fu ma féetale ba noppi du fu mu féetale ba noppi ki ma féetal tey ki mu féetal tey kii di soxna batoor mii kon kon ki ma ànd ki moo nga ba liy xew ba liy xew moom laa leen di féetale kon moom la leen di féetale waaye daa fekk waaye daa fekk ñii ñii féetale naa leen féetale na leen ay da ak soxnaay da soxnaay daay kan ma ne ay daay kan nee na ay daay kan mooy ki nga wax ni ko yaay man may yow waaw benn waaye mooy waaye mooy ki nga jox ki nga jox milliard milliard ci màggal kii ngeen seet ci màggal kii ngeen seet màggal kii du jóge daa dina seere daa dina seere sama jëwriñ yii nee na jëwriñam yii toog ay da soxna ay da mi ñëwul tey mi ñëwul tey te ma féetale ko ak ñi jëmbalu fii te mu féetale ko ak ñi jëmbalu fii moo ma jox milliard moo ko jox milliard junnii million junnii million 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 ci ñaati téeméeri lan million waaw junnii million mooy mooy junnii mooy junnii million mooy milliard million mooy ñaar téeméeri junni mooy jëmi million mooy ñaari téeméeri junni waaw
ñaari témir jundi momu di ben million nga ni ko wañi ba muy jundi waaw moy milliard néna soxna ja salu bi soxna ja salu bi néna dip sétu moko jox ci magalu serigne touba gi ñu jugge 500 millions juroomi timir million moy la moy million moy ñaari timir jundi nga diko wañi ba muy juroomi timir neex mom la ko jox ñeena soxna bato ki moma jox neena moko jox 25 millions. neena li ngeen gis ci magal bi ak kumbay bi ñu nan cheikh becho ñu nan cheikh becho ñi mako jox neena jëwëne mi ñi ñoko jox ñoo and ak ñi jëpplu neena ndax ñoo and ak organisé ñoom ñoo leen di dajalé ñoy organisé ñoy jëlé ci ñoom ñaar fukku fukku ñaari deureum di dajalé ba magal gi jox lan ba dibe lan ba dibe dox la ko moy magal wala yow sax la ñepp sax ko sax ak ñoba ci mu ne fu ni dox neena magal ci mouride yi nangu yépp da fete ak xef bejo magal gi magal gi ci sa bawet la wax de neena ci wetam lay wax man rek ma magal ndax do mo rek ka magal serigne sepp ku ne def nga la nga man yep ku ne def nga la nga man mouride yep ku ne def nga la nga man wa keur la wax waye mom nak wa keuram lay wax ci lay leral li muy leral lay leral waxo dama ni neena talbi talbi ñoko jëf ñoko jëf ay ñom ñi waye ñom ñi ño am mandu ak tawarte ko tolni sambu ko dajele ko ñomal ko tek ko ci ay yoxo mu jefe ko li ñu gis